Waaw man damay joué pari foot. Man li tax ma tàmm ko tam aussi man damay sportif. Damay sportif ku yàgg football ne ci milieu sport bi te ba may nekk sama jamono amuma ci woon dara ci football bi. Bon man min football min sport bon léegi ma xool lii ak âge bi ma toll ak samay activité doxatul noonu ma war a ñëw fii di joué. Yàggul fan yi rek yàggul même pas. Même pas 3 mois, 4 mois quoi. Non, donc, xam nga rek instant bi parce que dëkk bi metti na quoi. Te xam nga yaa gën a xam des fois da ngay xam nga am sa benn temps toog boo toogee xam nga bañ a perdre sa temps xam nga des fois nga toog xam nga dóor sa ñaari machine ñett mu am lu mu la fay nga am benn affaire bu ndaw boo ci rek quoi. Waaye nag malgré que ñàkk a pexe ak situation jamono bi nu muy demee ak gëm bi ñu gëm sport bi. Ak moom dañuy perte sax waaye dañuy gagné dañuy perte mais duñu metti parce que miin nañu loolu ba pare ñun dañu yàgg perte ci football di football ñuy perte ñuy gagné ñuy perte loolu bon donc bu ñu perte ci lii suñu xaalis jaruñu waaye nag jaraluñu yeneen affaire yi. Waaw maa ngi liggéey maa ngi liggéey waaw maa ngi job waaw waaw. Non pas parce que sama job bopp laa yor quoi mais teewul des fois nga gis ay. Ay quelque affaire yoo xam te ni day kii mais xam nga du tee da ngay dóor du tee da la yàqal sa job te yaa ngi nekk si li nga nekk quoi. Pari foot man topp ma ko moo may topp parce que man tam aussi damay def su ma réglé sama kër ba pare su ma yoree bañ a wecc bi ñoo joué léeg-léeg nag ma joué fi 5000 léeg-léeg ma joué fi 10000 wër nañu fi nekk. Man du ma joué sax ay 300 léeg-léeg ma joué fi 10000 léeg-léeg ma joué fi 5000 léeg-léeg ma joué fi 3000 waaye léeg-léeg ma añ gagné fi 75000 léeg-léeg ma gagné fi nangam dama fii gagné moom. Non man du ma def loolu man dama yor sama moonin mais teewul damay jël li nga xamante ne maanaam moo nekk sama poche ma dóor xam nga su ma paree nekk ci li ma nekk. Non du ma sacrifié wu parce que nit ki tam ñun ay sénégalais lañ te Olof Ndiaye dafa wax ne ku nekkul si bu gudd bi yaa ngi carte lan moo bon sàcc. Carte des fois da ngay gis ay professeur ay homme de tenue ñëpp ñu ñëw fi di jouer mais daal pari foot daal si man daal. Arrangé nag ñenn ñi mais su ñenn arrangé parce que baa doole du ko joué fa nga yor xaalis bu bëri pour mun kaa joué. Bon mos na maa dal mais du woon pari foot mais du woon pari foot mais PMI la. Mais après dama bàyyi PMI bi mos na maa dal ma yor benn somme bi nga xamante ni boobu ñu ngi préparé tamaski maanaam ma jaay ko ba mu jeex tag njëgu sama njëgu xar parce que quoi ci laa jóg waat ni dootuma joué di PMI. Des fois amoon na benn bés sama benn cousin dénk ko na ma xaalis mais bu ma dénkee xaalis mu ñëw joué pari foot perte après ma woo ko ne ko perte naa xaalis bi mais amee yeneen cas yu gën a critique yooyu mais loolu tamit c' est pas la peine am na bés boo xam ne arrangé na ma tamit loolu tamit yëpp benn la mais daal pari foot ah si man daal mooy loolu quoi parce que nekkul sentir dama dem ba perte mais pari foot dama bu ma ne bu commencé liggéey sama bopp dóor waar sa nga ne dama li àll bi dama koy am leewal ko sama bopp. Moom ma abandonné pari foot di liggéey mais da gis ñoo xam ne dañuy am loolu. Bon somme bu mag bi ma gën a gagné presque 75000 la parce que xam nga ñun dañuy mag maanaam boo bu ma amoon junni benn bis rek alors que da nga ma réglé benn situation baax na ci man quoi. Non des fois nga laal benn 50000 des fois nga laal benn 60000 ci fonoon rek xam nga mais du loo xam dañ koy def pour mu ñuy may wala pour moom moo ñu mën a may suba ginnaaw suba zalo na noonu rek la ñuy def quoi. Non doon naa joué mais bu ma bàyyee yàgg na quoi mais si ñoom laay fréquenté ba léegi. Actuellement nii bàyyi nga jeu bi quoi. Bu yàgg am na ay 2 ans 3 ans yooyu. Ay joueur parce que dama xam ne lii jëmul kër des fois da lay poussé nga def yenn yoo xam ne jaru ko. Nekkul ni man sax mais am na yenn yu bëri yoo xamante ne fii dama si teg sama bët lu mu lay wax ni lu dama kaa xam dund ko. Fii dinañ gis mag yoo xamante ne wala ay xale yoo xamante ne dañuy yàq seen dund anoo mag yoo xam ne dañ bàyyi seen dund liggéeyatuñu defatuñu dara ñoo de toog xëy pari foot. 8h ba 19h nga wàcc dem sa yoon te loolu jaaduwul te pari foot tamit benn instant tamit day yàq jeune yi duñ jàng école dootuñu dem fenn te loolu tam baaxul benn instant. Man jàngatuma école damay football des fois su ma ñëwee taqale toog fi dóor waar affaire mooy loolu quoi.